أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci julli goo xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu bari ci ñu ñuy bàyyi xel te mooy jullik fay faat julli la goo xam ne ñi koy jàngale dañuy wax ne li ko tax a jóg mooy su fekkee nit ki dafa am waxtuy julli farata yu bëree bëri yu ko faat yu ko rëcci maanaam yoo xam ne moom da leen a rate bañ leen a julli waaye nag bari nañ bari waaye boo xam ne xamatul exactement ñaata la wala xam na ñaata la sax waaye bari waay bi egg na ci bu leen bëggee fayandoo wala bu leen bëggee fay daal day jafe ci moom lool wala sax du ko man su boobaa julli gii lay julli mu mën a dabaatal mu mën a remplacer mboolem bori julli yi nga xam ne amee woon na ko mbokk yi julli la goo xam ne benn yoon rekk la ko nit ki mën a def ci at mi at mu ne benn yoon lañ koy mën a def ndax lan ñi ngi koy def ci àjjuma gi mujj ci weeru koor ñi ngi koy def ci àjjuma bi mujj ci weeru koor mbokk yi ñeenti ràkka lay doon yoo xam ne bu nit ki jàppee ba sell ba nar koo julli da koy yéene su koy yéene nag lii lay wax allahumma inni nawaytu an usalliya lillahi taala hadihi rakaati al arbaa kafaratan lima faata minni min as-salawat man nañ ko wax ci olof wala làkk bu waay man mooy danga naan yow yàlla maa ngi fas yéene julli ñeenti ràkka yi ngir mu man maa dabaatal mbooleem julli yi ma rëccoon ngir mu man maa fayal mbooleem julli yi ma rëccoon wala mu man maa faral bàkkaarub mbooleem julli yi ma rëccoon su ko defee nag mu daal di julli comme niñ ko waxe woon ñeenti ràkka yooyu nag ràkka bu ci nekk ñeenti ràkka yi benn ràkka bu ci nekk day jàng fatiha ba mu mat fatiha mbokk yi mooy bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin ba ca wala dallin loolu mooy fatiha bu jàngee fatiha ba mu mat mu daal di cey teg inna anzalnaahu fi laylatil qadr muy suuratul qadr 15 fois muy fukki yoon ak juróom daal di cey teg inna aataynaaka al kawsar moom itam 15 fois fukki yoon ak juróom loolu daal lay jàng ci benn ràkka bu ci nekk kon ràkka yëpp ñeenti ràkka yëpp ñooy bokk luñ cay jàng ndax ñeenti ràkka yi benn bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon daal di ciy teg ñaari saar yi daal di cay teg ñaari saar yi damaa mën a juum nag benn saar bi mooy suuratul qadr muy inna anzalnaahu fi laylatil qadr 15 fois fukki yoon ak juróom soo noppee teg ke suuratul kawsar muy inna aataynaaka al kawsar fukki yoon ak juróom muy 15 fois ñeenti ràkka yi itam tabaarakallahu soo jullee ñaar yi da ngay sëlmal daal di julli yeneen ñaar yi ca des soo jullee ñeenti ràkka yi ba noppi boo ko manee nga teg ci ñaan gi ñuy bëgg a wax ñaan gi nag ñetti yoon nga koy jàng 3 fois boo ko mënul itam dara nekku ci ndax kat ñaan gi gudd na guddaay boo xam ne du ñépp a ko man waaye nañ ko wax rek ngir tabaarakallahu ku ko bëgg a def rek def ko waaw muy allahumma yaa man laa tanfauka
taacati wala tadurruka macsiyati taqabbal minni ma la yanfacuka waghfir li ma la yadurruka ya man ida wacada wafa wa ida tawaacada tajaawaza wa cafa ighfir li cabdin zalama nafsahu wa asaa allahumma inni acuudu bika min batri lghina wa jahdi lfaqri ilahi xalaqtani walam aku shay'a wa razaqtani walam aku shay'a wartakabtu lmacaasi fa inni muqirrun laka bidunubi fa in cafawta canni fala yanqusu min mulkika shay'a wa in cadabtani fala yaziidu fi sultaanika shay'a ilahi anta tajidu man tucadibuhu gayri wa ana la ajidu man yarhamuni gayruk ighfir li ma bayni wa baynaka ya arhamar rahimin wa rajaa as-saa'iliin wa ya amaana al-xaa'ifiin warhamni birahmatika al-waasi'a anta arhamur rahimin ya rabbal aalamiin ya rabbal aalamiin allahumma ighfir lil mu'miniina wal mu'minaat wal muslimiina wal muslimaat wa taabi' baynana wa baynahum bil xayraat rabbi ighfir lii rabbi ighfir warham wa anta xayrur raahimiin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ñaan gi moom lañ bëgg képp kuy julli fay faat ginnaaw julli fay faat gi bu sumatee nga teg ci ñaan gi 3 yoon. waxuñ ne nag ñaan gi képp ko ci tegul rek baaxul, déedéet, ku ko man boo ko ci mënee teg 3 yoon muy 3 fois day gën a baax. soo ko mënul itam boo jullee yam ca rek baax na. mbokk yi julli gi laneen li ma ciy fàttali mooy waxtu wiñ koy defee mooy ginnaaw bañ waxee ne benn yoon lañ koy mën a def ci at mi muy àjjuma ji mujj ci weeru koor. ma leeral waxtu wi gën mooy diggante tisbaar ak tàkkusaan, maanaam diggante tisbaar ak tàkkusaan muy après tisbaar ak avant tàkkusaan. mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di commenter, di aimer. jaa ngeen jëf, wassalaam.